kàddu yi ñi nga xam ne xëy na ñooy jëwriñi liggéey bi ci réew mu nekk. kon réew mi ñuy njëkk a woo rek mooy waa Espagne di woo Serigne Dame Lo Cheikh Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbooloo mi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen balu àq di leen bal àq di ñaan suñu borom boole nu jéggal di nuyu suñ kilifa gi nga xam ne moo teew fi ci jataay bi muy sëriñ Afiya Buso al imam di nuyu waa daayira bi ñëpp bàyyiwuñu kenn sëñ Abdoulaat Buso sëñ Abdoulaat Maam Asta ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen jërëjëfal ci liggéey bi nga xam ne ànd lañ kook ñoom di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa di jël nuyoo bi teg seen loxo ñu tegal ñu ko ci mboolem ku fi nekk fédération yi fi nekk yëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu waa Espagne gënu jóge di jiital ci nuyoo bi sunu jëwriñ Sëriñ Mbàkke Njaay président fédération de Espagne ak Sëriñ Assane Diop Assane Muxaddimatu Xidma Assane Maam Jaara di ko jërëjëfal moom it ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne da cee taxaw guddi ak bëccëg ngir liggéey bi jëm ca kanam di ci teggit sunu jëwriñ Alaaji Abdu Njaay suñu mag suñu jëwriñ di suñu kilifa ak Alaaji Adi Touré ak Sëriñ Ablaay Diop ak Sëriñ Mor Tambidou ñoo ngi leen di sant ñoom it mag ñooñu xam ne ñoo ngi na ànd liggéey bi te fu liggéey bi àgg ñoom ñoo ko fa àggal kon ñoo ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax a baax bàyyiwuñu kenn daal waa Espagne gépp ñoo ngi leen di sant di leen soññ it ci liggéey bi di leen xamal ne liggéey bi moom du liggéey bu ndaw comme nii nga xam ne ni lañ ko waxe kon boo ko xoolee day mel ne daanaka ñun liñ ci def du dara waaye nag ñu di la soññ bu baax daal pour ñu gën cee taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax ba nga xam ne daal li ci ëpp nun waa bitim réew danañ ko mën a yenu dimbali leen ndax ñoom kat taxawaay bi ñu ci taxaw di liggéeyal Serigne Touba bàyyi seen yitte yëpp ku ko xool da nga gën a góorgóorluwaat te ñoom ci la ñuy xëy di ci gont nun nag tempo bu gàtt lañ ciy def di xëyal suñu bopp kon nag war na noo doolee góorgóorlu bu baax a baaxaat daal xam naa kàddu yi du gudd ndax dañuy jox sunu kilifa ñi ngi fi Alaaji Abdu Njaay mi ngi fi ak sëriñ Alaaji Adi Touré ak sëriñ Ablaye Diop xam naa daal nun suñuy kàddu mooy sant rek te cant gi moom ci yéen ñi nga xam ne yéen a yore daayira bi ci lay commencé ci lay yem itam di leen balu àq di leen baal àq di sant sunu jëwriñ Assane nga xam ne lu ne daj na ko ci waaw lu mu ci dajul amul kon nag dañ koy sant bu baax a baax di ko jërëjëfal ndax tey jii moo waroon a teewe jotaay bi waaye yàlla dugalu ko kon nag ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di ko ñaanal sunu bopp di leen ko ñaanal di ñaan sunu borom boole di dëppali nu ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak yërmandeem jërë leen jëf ñoo ngi sant ñëpp di gërëm